La ilaha illallah. La ilaha illallah. bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi alqurri almayamin. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu képp koo xam ne yaa ngi gis sama jëmm wala ngay dégg sama kàddu. maa ngi lay nuyu nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen ndokkeel, di leen sant, di leen gërëm, waaye nag ci turu sëriñ Abdul Karim Mbakke makaarimul axlaax ibnu cheikh Muhammadin al Fadil mi ngi leen di nuyu bu baax fépp foo xam ne jëmm ne na fa, nga bokk ci waa këram wala nga dib soppeem wala ngay am di jàmmam, nee na mi ngi lay nuyu nuyoo bu sell, nuyoo bu tedd. li waral nuyoo bi nag ak yëgle bi mooy ni ngeen ko xamee ci yoon wi, muy ndigal dafa jóge fam daan jóge muy ci Sëriñ Tuubaa. te Sëriñ Tuubaa ki fi nekk di jëmmam mooy as Cheikh Muhammadinil Muntaqa. ndigal li mu joxe nag mooy jumaay Cheikh Ahmadou Bamba ji, mu wax ne war na koo saytuwaat, xoolaat ko bu baax, ndax xamle ne lu mën a xew ciment ak fer rekk la. muy war nañ koo saytuwaat, xool ko bu baax. ba loolu tax nag bu ndigal jubee murid yëpp jóg, waaye nag jaare ko ci seeni kilifa ak sëriñ Abdul Karim nag mooy sëriñ Abul Baraka ibnu Cheikh Muhammadin al Fadil. sëriñ Abul Baraka képp koo xam ne njabootu sëriñ Fallu nga, yeble na fa, te ba mu fay yeble daa bind lu mel ni ab lettre, muy lettre yëgle. kilifa gune lettre bi dem ci yow. sëriñ Abdou Karim nag jotoon bosom, sëriñ bi wax ko lim bi nga xam ne moom lañ ko wax ne yow day moom nga war a joxe yaag sa njaboot. wax ko it ne ko na nga ko yëgal sa njaboot gépp. moom sëriñ Abdou Karim ci saasa wootewul, da caa daldi wóotu njaboot gi, daldi koy jëf ca saasa ak nam toll ci lim. waaye nag ci biir loolu dafa dem ba mu yàgg mu xam ne ndigal moom bu jógee feeg ndigal la àggul fa nga xam ne fa la ko boroom bëggee, lu mel ni tey jumaa ji feeg àgguñu ci jox ko caabi yi. te buñ ko joxoon caabi yi ba noppit kat da ngay dem sañ a toog si kër déglu ndigal rek, waaye sañoo sax dem ne damay noppalu, déedéet. kon mu jàpp ne feeg sëñ Muntaxa jotagul caabi yi, nit ñi war nañuy jaaju, murit yi war nañuy jaaju. looloo waral nag mu wax ne waa këram ñi nga xam ne ñoo aju ci moom di ay soppe, di am di jàmm, muy yëgalaat ñëpp ni ne ñëpp waa jaajuwaat. te ndigal loolu yi kenn ku ne loo ci man sa kemt lay kattan nga def ko, ñu di ko toppe noonu ba sëriñ Muntaxa jot ci ay caabeem. te bu boobaa ñu toog di ko dégluwaat rek. nee na képp koo xam ne yaa aju ci moom wala ngay ab soppeem, doon koo xam ne sa digganteem ak sëriñ Tuubaa la nga ciy jëf ci moom nga ko daan jaarale, mi ngi lay soññaat ci ndigal lii nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha yëkkati, te muy ndigal loo xam ne dafa daj kapp murid yi. kon nee na mi ngi soññaat waa këram ngir ñu jógaat ci bu baax a baax a baax, taxawaat ci taxawaay bu baax a baax a baax. te bàyyiwul kenn nag, ginnaaw kàddu gi dana am ci jëwriñ yu mu dem, bu boobaa ñoom ñooy soññee ci jëwriñ yi tudd seeni tur. kon du jar may tudd benn tur, waaye nag mooy njabootam nag kenn génnu ci. nee na mi ngi woowaat ñëpp ñu jaajuwaat ndigalul sëriñ Muntaxa yi, lu ci waay man na ko def.
li ma waxoon léegi rek fii ak demuñ ba mu téye ay caabiam nee na te bu téyee ay caabiam it bu boobaa dañuy wax ndigal loolu kat noonu la ko sëñ bëgge woon waaye murit bu jëfee ndigal ba noppi day dem toogaat di dégluwaat ndigal kon loolu mooy kàddu yu sëriñ bi. kon mbokk taalibe yi ndigal la ngoog bàyyeekoo ci jëmmi sëñ Abdou Karim Mbacke moom sëriñ Falilou jëm ci njabootu boppam di makaarimal axlaax ak mbooloom kuy julit ak taalibe ci teewaayu sëñ Xaadim Mbacke mi di doomam ak mbooloom jëwrin yi fi teew rek sëñ Galas Jatara mi doon wax Baye Gora Gueye ci pakataas jëf jël ak sëñ Xaadim Ndaw nangu ndigal ci ndigalu nag jëwrin sëñ Abdou Ndaw jëwrinu Baye Fall yëpp noo ngi ciy woo kullu Baye Fall jëwrin Lamp Fall ak njabootam jëwrin Babacar Ñang ak njabootam paketaas jëwrin Ibrahima Mbeng ak njabootam KMT waaye ñoo ngi ciy woo it jëwrin Murit Mbay ak njabootu boppam di jëf jël ak képp kuy taalibe di ab Baye Fall te fas yéene barkeelu ci liggéey bi kon ñoo ngi ciy woo ñëpp rek di ci woo mbooloom taalibe ci ndigalu sëñ Abdou Karim Mbacke moom sëñ Falilou borom Makarimal Akhlaq di ci woo mboolem taalibe yëpp rawatina waa fédération daayira Makarimal Akhlaq nangu ndigal gépp ci jëwriñ yëpp képp koo xam ne dégg na kàddu gi rek nga xam ne maa ngi lay woo ci ndigal li nga xam ne sëñ Abdou Karim Mbacke jox na ko doomam ju tedd ji di sëñ Xaadim Mbacke ngir mu yaatal liggéey bi jumaa ji mboolem koo xam ne nag ab jëwriñ nga ci fédération Makarimal Akhlaq ñu la koy fàttali di la ci soññ ci nga jokkoo ci sëñ Xaadim Mbacke moom boo ci jokkoo ak moom rek noo ci war a taxawee rek dana la ko gën a leeral. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi ziyaare mbokki taalibe yëpp te di leen jox seen wàccuwaay te ci jiital ci ziyaar bi sëriñ Muntaxa Mbàkke moom mi nga xam ne moo fi sëriñ Touba di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi di ñaanal itam sunu buntu ci sëriñ Touba di sunu sëriñ muy sëriñ Abul Baraka moom mi nga xam ne moo fi Cheikh Mamadou Fadal di ko ñaanal moom itam suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér di ñaanal itam sunu kilifa moom itam di sunu buntu ci sëriñ Touba di Cheikh Abdou Karim Mbacke Falilou di ko ñaanal lool suñ borom yàggal ko fi ak mboolem kilifaam yi doon ñëw di jottali ndigal loo xam ne mi ngi bawoo ci sunu sëriñ muy Cheikh Abdou Karim te muy ndigal loo xam ne mi ngi bawoo ci ki nga xam ne moo fi sëriñ Touba di Cheikh Mamadou Muntaxa ba wàcc ci sëriñ Abul Baraka ba yegg si fi moom mu gaaraloon ñu ngir ñu yaatalal ko liggéey boobu muy liggéeyu jumaa ji defal ko ci ab soññe ngir mboolem ñi nga xam ne ñoo bootu ci moom xam naa li fi waroon jaar ci ay kàddu ci leeral sëriñ Galas Jatara mi nga xam ne moo njëkk a jël kàddu gi gaaral na ko kon xanaa ñu jublu ci di ko yëgal mboolem ñi nga xam ne nii ñoo wekku ci moom muy fédération Makarimal Akhlaq di ci jiital ki nga xam ne mooy jëwriñ ji di président sëriñ Mamadou Seck di ci toftal itam sëriñ Touba Seen moom itam di jëwrinam di ci toftal itam jëwrin Abdou Ndaw mi nga xam ne itam mooy jëwrinu mboolem Baye Fall yi di toftal itam Cheikh Adama Seen mi nga xam ne ni itam jàmbaar la ci biir kër sëriñ bi di ci toftal itam waa kuréel xasida te di ko jaarale ci jëwrin Souleymane di ci toftal itam daara kuréel gi ñu wax tarbiyatu wal adabi te soxna Fat Bintu moom Cheikh Abdou Karim nekk ci bopp bi ak mbooleem soppe yi nga xam ne itam ñoo ànd ak ku mel ne soxna Maam Ayu Mbàkke ci biir ëttub Sëriñ Abdou Karim bi itam te doon ay kuréel yu fasantikoo di woo itam waa rafetal tey jaare woote bi ci soxna Mintu Caam mi nga xam ne moo nekk ci bopp ba di seen jëwrin di woo itam waa université yëpp ak mboolem kuréel yi ne ci biir université te di ci jiital ci bopp bi ku mel ne Sëriñ Njoogu buñ ko tuddee rek day mel ne tudd nañ ñëpp waa Kébémer itam ñoo ngi leen di woo bu baax di jiital jëwrin Bada ak Sëriñ Mamadou Sène di woo itam nin ko tuddee sànq waa nangu digal te Sëriñ Xaadim Ndaw nekk ca bopp ba waa bitim réew itam mboolem ñi nekk ci diaspora bi ñu ngi leen di jotal ndigalul sëriñ bi di ko jaare itam ci ku mel ne soxna May Laxat nga xam ne moom miin nañ ko ci dox jéego yu ni mel di woo itam mboolem kuréel yi ak ñi nga xam ne itam ñoo bootu ci ñun mooy kuréel diwaanu Paquetas itam ñoo ngi leen ciy woo. ñoo ngi jotal ndigal itam waa kuréelu jëf jël seen jiit li di jëwrin Murit Mbay moom itam ñoo ngi koy jotal ndigal li di ci toftal itam Sëriñ Masamba
moom itam ak mbooleem ñi bootu ci moom bu Mbambilor noonu la ñuy koy jotalee itam ci présidente bu fédération Makarimal Akhlaq soxna Ndeye Guèye ak soxna Awa Fall ak mbooleem soxna yi bootu ci ñoom ak ku mel ne jëwrin sëñ Mamour Jenn itam ak mbooleem ñu bootu ci ñoom ak mbooleem koo xam ne nii ab soppe la rek te nga xam ne nii liggéeyal Serigne Touba rek la ñor te nga dégg woote bi nga xam ne ndigal la lu jugee ci Cheikh Abdoul Karim ngir ñu soññe jëmale ci mbooleem taalibe yi te nga bëgg a jaarale sa liggéey ci moom itam ñu ngi la ciy soññu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw mbokk yi kon ndigal làngoog ndigal li sëriñ bi moo ngi ko jox sëriñ Xaadim Mbàkke jiital ko ci ak soxna May Lahat ñu ngi ciy woo soxna Liika sunu yaay ju baax ji di ci woo soxna Faat Kiné di ci woo soxna Awa Seen ci turu soxna May Lahat ak waa diaspora bi kon ndigal làngoog. kon nag mbokk yi ñu ngi dellusiwaat di leen nuyu ci turu Serigne Khadim moo waxee ci turu Serigne Abdou Karim rek ndax liggéey bu ne kañ ko jëwriñal mooy doon kilifa ga kàddu yi fi jib nag yéen ñëpp dégg ngeen ko kàddu yi soññee la rek waaye xam naa ne murid yi moom lépp loo xam ne jëm na ci Serigne Touba te nu dégg ko kàddu dara mënta ñàkk waaye soññ nañ ca ba noppi ndax Serigne Touba moo demee noonu diggam ak taalibe yi waaye nag ndigal moom dafa am lu Serigne Touba waxoon ne ndigal noonu lay taxawe muy laa tafaaloo say an bi xayri isni fal isnu sartun fi xabooli sax ni bu leen def dara ci lu dul ndigal lañ koy tekkee daal ne ndigal nag nga def ko sart la ci ñu nangul la mbir mi kàddu yi noonu lay dikkee ci wolof waaye li sëriñ bi jublu mooy ndigal buñ la ko joxee nang ko defee nañ la ko waxee soo ko defee nañ la ko waxee ñu doon la ko nangul loolu lu lay tekki waaye bu leen def dara ci lu dul ndigal ñu bari dañ koy wax kon bu boobaa soxna si nga xam ne moo nekk sa kër war a dem marché sax dañ ko war a jox ndigal mu doog a dem marché déedéet sëriñ bi dafa wax ne ndigal bu ñu la ko joxee nga defee ko ni nga ko war a defee mooy tax ñu nangul la maam Serafal firi woon ko firi mu gàtt daal ne ndigal caabi la bu ëppee du ubbi bu yeesee du ubbi maam caabi la joo xam daal na jameetar ba mu war a am yor rek la war a yor fa muy dugg ba fa dugg yem fa képp boo bësee mu dem kon mooy defee ko niñ la ko digalee kon sëriñ bi ndigal li mi ngi noonu waxoon naa ci kàddu yu njëkk yi nag nii ba ko sëñ Abo yónnee leetaram wax ko ci lam bëgg jox ko lim bi nga xam ne moom la ko joxoon ngir mu war ko koo jébbal te ànd kook taalibeem yëpp ndax sëñ Abo da caa wax ne ko na nga ànd ak taalibe yëpp moom négut da koo daal def ca saasa ba mu ko defee sax leeral na ko wane ne man def naa ko waaye dafa dem ba mu yàgg mu xam ne ndigal lii fii ak sëriñ Muntaxa ngi ci murid yëpp dañ ci war a ànd ak moom moo tax mu wax ñi ñëpp ñu jaajuwaat taxawaat ñi nga xam ne jël nañ fi kàddu muy sëriñ Lamp Fall ak Xaadim Ndaw woo nañ mbooleem koo xamante ni bii yàlla dogal na nga sukk jébbalu ci moom wala ngay ab soppeem wala sa jëf nga bëgg koo jaaree ci moom dégg nga kàddu yi loolu nag buñ ci àggee sëriñ Xaadim mi nga xam ne moom muy sëriñ Xaadim Mbàkke Paquetas mi nga xam ne moom la jox ndigal li ngir mu war koo jottali numéroom dana nekk ci écran bi nga xam ne moom la ñuy waxee nii loolu la koy waral mooy soppe boo xam ne bëgg naa jëf te du xam fu muy jaar bu doon taalibe yi rek du jar loolu ndax xam nañ kër gi xam nañ fi ñuy jaar waaye nag du tee nag numéro bi dana noppal lépp sëriñ Xaadim sëriñ bi doyloo na ko ci loolu te xam naa ne ko ci doy la kon ñëpp moo tax ñëpp ànd nañ ko moom kon daal yëf yaa ngoog la sëriñ Tuubaa waxoon nag ni sama jumaa ji képp koo xam ne jëf nga ci dara yow yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ko wax fir li man amarahum bihi jamia wali jamihi man aanahum ala binaiha bi fadlika tala nee na képp koo xam dimbali na leen sax donte bokkul ci ñoom waaye am na ndimbalam lu jóg rek ca loola maa ngi lay ñaan yow yàlla nga jéggalale ko waaye nag suy sotti maa ngi lay ñaan bi fadlika ci sa ngëneel li gaa yi nga xam ne sax ay seetalkat nañu nee na bi muy xam nga jumaa ji boo ko seetee sëñ Modou Moustapha moo ko tàmbali wu rafet wu sell wu tedd ba àggale ko foo xam ne ni ko sëñ Abdou Karim di waxee jumaa ji bi ko sëñ Modou Moustapha def nga xam ne boobu Tuubaa matul téeméeri kër yëpp ay sàkket lañ wala sax sàkket yoo xam ne bu boobaa ay sàkket rek lay mën a tudd
nga fexe ba def fi jumaa joo xam ne nu dëkk bi mën a toll rek mu mat ko jumaa xam nga loolu lu kawe la mbirum sëñ Tuubaa moo feeñ foofu léegi nag waaye mottali gi ak àggale gi sëñ bi da koo junj ci biir xasida gi na bi fàddali ki talaa ci seen ngëneel li te sëriñ Fàllu mi ko mottali fàddalu la tudd kon yëf yaa ngoog allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah